mbokk yi salaamaaleykum Massamba Baye Fall kon nuyooti leen rek ci nuyoo bu gën a sell ci ni mu leen ko daan nuyoo ci BNTV ngeen gis nag ñëwoon fii ci Serigne Mbaye Sall jëwriñ nekk fii ci Diacksao 2 ci Diamaguène Diacksao 2 ci guy gi yaakaar naa ñu waxtaanoon ci ndomba gi ñuy wax kon tul ñu ngi war a ñëw kon ci ndomba gi nga xam ne nii mooy wàllum xëccoo place waaye kuy xëccoo place maanaam di fi nga war ko fi nga war a liggéeyee boog mu jafe la trop ate boo ci bëggee am lu leer rek mbaa nga bëgg mu faju kon da ngay teewlu Serigne Mbaye Sall jëwriñ rek su ko defee mu wax la ci tegtal boo ñëwee ba fii ci moom ci guy gi mu daal lay jox ci ndombo yu baax yooyu nag Serigne Mbaye Sall jëwriñ salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah bàcc Massamba Baye Fall bi ñu ngi lay ziar bu baax di ziar waa kër gi yëpp rek waa site bi yëpp rek ñu ngi ànd ak mbokk yeeg ñëpp rek waaw mel na dellusiwaat ngeen fi ñu ngi leen di dalalaat fii ci daara ji fii ci guy gi Diamaguène Diacksao ñu ngi leen ziar bu baax mu mel na tey da ngeen ñëw jël si beneen ndomba gi ne mi ngi dox ci wàllu place nag bari na kii place liggéeykaay ba ci kuy xëccoo bureau wala place daal yëpp daal ci lay dox place ci lay dox yooyu nag am na fii comme niñ ko waxoon ci bee passé rek ñun bu ñu liggéey bi dañ ci am ndigal doo ko liggéey moom tari bi dañ ko daanaka juróom-ñaari at yu mat sëkk ñu xam alxuraan boo leen ci junjeetu dañu xam ndax juróom-ñaari mulk mooy tabaaraka la si saar woo ba mu jeex juróom-ñaara ngi ci biir ak yeneen yoo xam ne yëpp ci biir alxuraan la mooy ndomba gi nag ku ko takk ñeenti bopp lay am ku ko takk ku tam place moom ba ngay xëccoo doo ko takk buñ la ko joxoon foo jaar dana feex ba doo ko takk waaye feeg mi ngi seen digg moom place booy xëccoo bu mënti doon ak nu mu rëy suñ borom dana la ko jox ak place bu mënta doon rek ndax yaakaar naa fi nekk nii xëccoo place yi moom mel na tulleeg male ci mim réew yaakaar naa ne place bu mënta doon rek bu ko boromam namee am dina ñëw jël si fii ndomba gi waaw bu ko borom namee am dina ñëw jël si fii ndomba gi incha allah képp koo xam ne nar nga am place ba ngay xëccoo da nga ñëw jël si ko fii ndax ndomba gi du ca ay caaxaan ndomba gi alxuraan la pare ay rawxaan dañ cee ànd waaw fii boo ñëwoon tey jii dañuy wax sax ba xam yow mi da nga ko mën a am wala doo ko mën a am waaw faa nga ñëw ñu xool ko waaw wala booy ñëw sax ci yoon sax mën na ñëw boo ñëwee ba toog rek mën na ñoo xamal sax ci baatin ni kii kat warul am ndomba gi waaye lu ñu ko bëgg a jox bu keroogee doo ko mën a am man nañ la ko xañ tey nag ëllëg nga ñu nangu loolu lépp la ci nekk ndax ñoom ñoo àndi liggéey ñooñu teete di ñu wan yoon wi ñun ñooy liggéey waaye ñoom ñooy wan xàll yoon wi jaar ñu koy wax waaw. waaye ndomba googu moom dañ koy takk bu ñuy uti liggéey wala dafa am foo xam ne nii fa nga ko war a takkee. waaw da nga koy takk boo xasee am koy jëlu tekki chaque jour takkal rek looy lijjanti ji day sotti loolu moom ndax nit. lu muy bañ comme bële. li muy bañ alxuraan la suñuy ndomba yëpp a yem alxuraan la sobe lay bañ waaw sobe la ñun ci alxuraan la ñuy dugg la ñuy liggéey lépp alxuraan lépp leer nag dafa mënta ànd ak lëndëm ak mooy sobe waaw. ndeysaan kon mi ngi noonu nag ni ma ko waxee rek ngeen dégg kon Serigne Mbaye Sall jëwriñ nekk fii ci Diacksao 2 ci guy gi si wetu police bu bees bi acca boo ko soxlaa rek boo ñëwee ba fii ci wetu police bu bees bi rek boo ko woowee ci numéro yi affiché rek moom yaakaar naa ne di nga ko jot kon mu daal lay tàllal loxo rek nga daal di koy seen daw agsi si kër gi acca mi ngi noonu jël ci si xéwal yi kon Serigne Mbaye Sall jëwriñ lañ certifié rek ñuy waxtaanee ci wàllu kon ndomb bi di kon lijjanti xëccoo place kon PAM di mi ngi noonu kon acca gaaw ñëw ut kon ci ndomba yi su ko defee rek wala ma Xaadim Maam Bamba sax moom mu gën a yokk kon liggéey bi waaye ndomba gi ginnaaw boo xëccoo place ba am ko rek moom da nga ko war a tekki denc ko wala da nga ko mën nga ko able déet ndomb mën na ko able ndax ku nekk sa tur mooy nekk ci ndomba gi waaw dafa am araf yi ñu ubbi du woy sa tur ci biir araf yi boobu nag yaakaar naa mënoo ko able yow rek la concerné te li ngay xëccoo boo xasee amit kon ne takk ko ndax bis bu nekk yaa ngi lijjanti ci ndax ku xëy di wuti dépasse sax xëccoo la loolu da koy yombal kuy wóori wuti sax da koy yombal ndax loolu ci xëccoo la bokk moo tax teg ko mu wóorul boo xasee am moom fonk ndax deme mit dafa xaw a dafa yomb waaw am na noo koy def ne doon kenn du ko tëj du ci saak du ci armoire du ci lenn boo koy tekkeet yëkkal noonu foo xam ne fu fàngaaral la fu isolé lay bañ ñaara boo ko defee mën nga ko ñëw doo ko fekkaat waaw ndax rawaan mën nañ koy jël si waaw. li tax ma laaj ñoom abu bi nag mooy comme xam naa sama xarit bi nag Mouhamadou Lamine Sidibé kon da ngay ñëw ut yow kon da ngay ñëw utal sa bopp ci ndombo yooyu kon Serigne Mbaye Sall jëriñ ma bàyyi rek nga daal di wax kon adresse bi rek ak numéro yi su ko defee ñu daal di ñëw yëkkati jotaay bi jéem a joxaat gars yi ci troisième partie seen émission Fajtal ak Serigne Mbaye Sall jëriñ. waaw bàcc Massamba ñi ngi fii ci guy gi Diamaguène ci guy gi ci police bu bees bi yomb naa xam ndax am nañ police bu bees léegi ñëpp xam nañ ko ci guy gi boo fi ñëwee rek ci rond-point bi
foofu laajte kër Mbaye Diourou wala woote ci numéro yi ñuy waaj joxe 77 420 52 03 77 420 52 03 77 420 52 03 76 527 99 95 76 527 99 95 76 527 99 95 yooyu mooy numéro yi kon nag ku ñëw foofu wala nga buñ fi nekkul boo ci wootee ñaari barab la ñu am fii ak Touba gi ñu dëkk Touba Darou Khoudoss Corniche Baylaat foofee nga xam ne fa la sëñ Cheikh Gaynde Fatma daloon suñu waajur foofu mu màkkaan mi fa la njaboot gi nekk boo fa foofu moom yan jamono nga fay nekk. waaw jamono yi nag mën mën ne jamono sàngam naa fa nekk maanaam bu événement yi Touba yu mag yi daal ñaare moom dana fekk ndax damay dem waaw damay dem. acca mi ngi noonu kon nag jël leen numéro yi rek daal di woo kon Serigne Mbaye Sall jëwriñ su ko defee mën ko fekk nag kon nag ci béréb bi mu nekkoon di faje aajo jaam ñi acca mi ngi noonu kon nag lépp rek ci ndigal ni mu ko waxee te ndigal rek wóor acca mi ngi noonu yow tamit nag boo soxlaa BNTV mën ngaa jël ci numéro yi rek daal ñuy woo ñu déplacé wu ñëw daal di lay fajal yow say aajo acca ci wàllu fësal ba mu fës fii nga koy amee kon ci BNTV di leen wax kon nag rek ñu jox leen daje ci troisième partie bi nag su ko defee rek yaakaar naa dinañ ñëw waxtaanee yéen ci troisième partie bi muy Bayre moom yaakaar naa ni ma ko waxee rek acca gars yi soxla nañ ko lool ci kon ñu jox leen ci daje rek ci troisième partie seen émission fajtal ak Massamba Baye Fall ñu ñëwaat rek doxantu kon ci Serigne Mbaye Sall jëwriñ di leen jox daje kon rek incha allah ba ci beneen jamono incha allah.